Maktoum Prod. Yenni abonné goul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi. Ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Maktoum Prod. Motax yalla wax ak nit ci ben hadith al qudsi. Ni ya ibadi inna minkum man afqartuhu walau aghnaytuhu la fasada haluhu wa inna minkum man aghnaytuhu walau afqartuhu la fasada haluhu wa inna minkum man afaytuhu walau amradtuhu la fasada haluhu wa inna minkum man amradtuhu walau afaytuhu la fasada haluhu kon nak asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum yalla wax ak nit ci ben hadith al qudsi luma ta deglu la yalla neena ma fekk nit ma ñak loko ma fekk nit ma ñak loko niko buma ko am lol am lo won rek dotuma ko jariño xam na ni bari na ko yalla ñak jox fekk dafa xamni bis bu ko joxe rek mu ñak yalla mata yalla joxuko mun ko it amna ko xamni mako jox ba mu doyal ndax bis buma ko ñak lo won rek mu ñak yalla amna ko am yalla dafa xamni am rek ko jik ndax bis bu ko ñak lo won rek mu ñak yalla mun ko amna ko xamni mako febarlo ndax buma ko werlo won rek mu ñak yalla mun ko amna ko xamni mako werlo ndax bis buma ko febarlo won rek mu ñak yalla mun ko kenn ku ci ne la lay jariñ mako xam ñi ñak di jariñ joxna len ñak bis buñu rishon rek alko mune ko ñi alal di jariñ joxna len alal bis buñu ñakkon rek alko mune ko ñi wër di jariñ joxna len wër bis buñu woppon rek alko mune ko ñi wéré di fébar di jariñ joxna len fébar bis buñu wër won rek alko wa mune ko kon nak bari na ku bañ dara té nekata la nga bañ mo lay jariñ bari na it ku bëgg dara té nekata la nga bëgg mo lay lor comme nit nak xamul likoy jariñ xamul likoy lor na baye bopam ak yalla Maktoum Prod parce que xam nga ñun lan mo ñu sonal mu re ay yalla li nga ma tek ay yalla li nga ma tek ay yalla li nga ma def xam nga li gëna yéme ci aduna moy yalla bëgg bëggam rek la am ci nit bu xasse ba ni nit sangam nangam la ko bëggal ba déclencher bëgg bëgg ba yonam mom bëgg bëgg ba dal dana fa fexé ba mu yexi ci yow wayé nak ndax ci mbékté nga koy amé wala ci tiss nga koy amé koku sa affaire la gis nga bobu lañu wara jang yalla bu xasse bay déclencher rek bëgg bëgg bi lay déclencher bam koy déclencher nak xamul ndax buy ñëw ci yow day ñëwé mbékté wala buy ñëw ci yow day ñëwé tiss bu né diw bëgg na mu gën ñëpp gëna bax ñëpp bëgg ga mu bëgg mu gëna bax ñëpp rek lool lay déclencher may sétlu leen ñi gëna bax ñëpp bu ngeen sétlo seen dundu la leen yalla yeen keneen ku ko yenn woon do dem keneen ku ko yenn woon do dem mo lay xamal ni lu bax kenn du ko amé ci neex neex ci ay metti metti rek nga koy amé waaw waaye am na ñox ne lu leen dal ñu ne ay way li ay li fu ma koy waxe hein ay man lima tek ni ay sama gatch gi ya ko tek gatch parce que nit ñi nga xol mais bo xolé yalla rek muy xewal ba ca de sitam def am ben bat bu ñu faral di wax muy bat bi ñu tuddé batu jamm gis nga jamm bo setlo ci alquran li ci yalla tuddu ci batu jamm ken xamul nu mu toll amna fu mo waxe te ñi dem aljanna elek nañu len di téro di len wax salamun salamun alaykum tibtum wa salamun alaykum tibtum batu salam xam nga day san wolof lele muy wax na yal nañu yalla defal jamm ak salam yal nañu yalla defal jamm ak salam te batu salam ci arab mom lañu firé jamm
ñu ne waaw ñaari baat yooyu kon nuñ koy dégg, yàlla nañu yàlla defal jàmm ak salaam. Ñu ni mooy jàmm ak mucc, parce que jàmm mën naa am waaye bu la yàlla dimbalewu rek mën naa am jàmm ja balaa jeex doo ci mucc. Du dëgg, xam nga nit mën naa nekk fii di kontaan taal ataayam, kontaan ñu taal ataaya ji teg gaz bi di taal ataaya ji, te yàlla mën naa def balaa ataaya jee sotti gaz bi takk fi def fa jëyee ju day nit ki ah. Moo tax nag ku ñaan jàmm war a ñaan mucc waaw, ku ñaan jàmm war a ñaan mucc. Moo tax nag baatu jàmm ak mucc bari ci alquran, udkhuluha bi salaamin aaminin, ngay julli ba war a jeexal ni assalaamu alaykum, bala ngay jeexal ni assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin ah. Yooyu yëpp waaw, li nag jaaxal nit ñi mooy jullit bi nga xam ni suba mu ne assalaamu alaykum ni assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, tisbaar mu wax ko, takkusaan mu wax ko, timis mu wax ko, gee mu wax ko. Bis bu ne juróomi yoon nga ñaan jàmm, ñaanal ko sa bopp, ñaanal ko say mbokki jullit, ba noppi àttana toog ci sa ruq di am koy xalaat naan yal na ko yàlla xañ jàmm. Loolu nan la mën a nekk? Julli juróomi yoon ci bëcc la, ñaanal jullit yépp jàmm, wëlbatiku ca julli ga dugg sa néeg di xalaat nit ni yal na ko yàlla xañ jàmm. Waaw kon fu julli gi tegooti moo tax fa waylun lil musallin, yàlla nee na am nañu wax ni lu ñu julli ma jox ko keneen, bank kay ku fa bari bor, bank ku fa bari bor loo fa indi ñu taj ca loxo, bank ku fa bari bor loo fa indi ñu taj ca loxo. Te dafa bari ñu nekk ci kaw suuf tey bari yoreel seeni bokk ay bor, yàlla téye bor ya foofu nag lu ñu julli yàlla faye ñooñu, lu ñu woor yàlla faye ko ñooñu, aj bu ñu aj màkk yàlla faye ko ñooñu. Maktoum Prod. Ama yàlla nee na nit dana ci dekk yi ëllëg di laaj lu ma fi am, ñu ne ko bulletin ñu la fi ne waa inna al abd la yaamalu amala ahli al janna wa annahu min ahli annaar wa yaamalu amala ahli annaar wa annahu min ahli al janna. Kon nag innama al aamalu bil xawaatim, yonent bi nee na nit dana jëfe jëfandiku ku war a dem al janna, waaye ëllëg nga ñëw rek jëm safara. Lu tax? Parce que la nga doon jaamu yëpp it yaa ngay tooñ rek, te ña nga tooñ yëpp yiw boo amati ñu jox leen ko. Mun waaye ëllëg it nit dana jëfe jëfandiku safara fii, waaye ëllëg ëllëg mu ñëw rek jëm aljanna, ndax dañ ko fay ci yiwu nit ñi lu koy yóbbu aljanna. Amalu ni kii naan sax sa yoon newu ci, donte yàlla araamal sàngara sa yoon newu ci. Boo ko mënee conseillé conseillé ko, waaye naankat bi boo nee naankat bi rek bakkaar ñu bind ko. Kii njaano boo ko mënee conseillé conseillé ko, waaye boo ko waxee ci mbedd mi ne ko njaalokat bi bakkaaram yëpp nga jël ko. Kii sàcc boo ko mënee conseillé conseillé ko, waaye taxaw ci mbedd mi ne ko sàcc bi bakkaaram yëpp nga jël ko. Te nag léeg-léeg mu gën a bon mooy la Seyyid Cheikh waxoon ni léeg-léeg nit dana sawar ba tudd baat ci nit, baat ba soppaliku du poison dugg dereetam. Gis nga noonu sida di dugge dereetu nit ba def ca la mu cay dem, léeg-léeg nit dana wax kaddu kaddu ga rek wëlbatiku du virus dugg ca dereetu nit ga empoisonné dereetam, ba doom du mu jurati mu alku, sët bu mu jurati mu alku. Moo waraloon yonent yàlla nox ñaan ko rabbi la tadara al ard min al kafirina dayara ndax innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fashiran kafara.
mune ko yalla am na ño xamni ray len ben yoon parce que seen dundu amatul sens nak ko xamni lu mu judd mbobona lu jogeeti ci mom dotul ba mune ko kokku dundam amatul sama kon bay bo nga ray ko mune ko tam na ño xamni pek ñu ngi dund nak se diine dotul taxaw kon nak nga ray len mo gën di farata mu melni nak kon batu jamm nga jamm mo am wala ay ñu laaj Imam Al-Ghazali jamm nu muy amé am nga nit ñi dañu defé ni jamm moy xuluk nit rek xexé ñu ngeen ñu wax ba jubalé len ngeen jubo xamulo ni ay nit duñu jubo ay xol ñoy jubo amna ño xamni buñu taxawé ci kanamu nit bani jubo nañ bu fekkul sen xol jubo rek la takkon dina takkat mo tax ñu la ci Imam Al-Ghazali jamm nu muy amé mune jamm ci xol lay commencé mune bepp xol bu kañaan genn toxar genn ci firangé genn ci mune ñett yi xol buñu genn xol ba amna jamm mune way nak bala jamm ja wey mu wal lola xelma te modi ku fexé ba sa xel du xalat ci sa morom ñeefu ku fexé ba sa xel du xalat ci sa morom sabar ku fexé ba sa xel du xalat ci sa morom alkade sa xol muccina sa xel muccina te ku ñaar yi gané ci ñu wal ko sa cieur dina dundu ba dé ta du gañ nit way amna ño xamni seen cieur lañu ca def ci bakkar loloy tax duñu defati ci aduna dara lu yalla barkel ndax li seen cieur def ci lu bon ak lu ñaaw tay buñuy wax lu bon ak lu ñaaw yi ma len tuddu taxul parce que yoyu moy saghairul ism ñi ñu dañu defane bakkar bu mak moy nan sangara ndialo ak yu mel nonu yalla neena yoyu moy bakkar yu ndaw yi maktum prod irul ism moy nga xass gor kabairul ism moy nga tumal gor kabairul ism moy nga jew gor kabairul ism moy nga fekk ñaar ñu don and nga fi misté sen digënté ba dotu ñu lalanté kabairul ism moy nga fekk jëk rek jabar yu and sen and bu rafet kenn ku ne nga wax ko ci sa morom ma ba mu wolatiko kabairul ism moy fekk dom ak bay yo xamni manatu manuñu bayante kenn ku ne nga wax ko ci morom ma ba kenn ku ne dotu lalante ak morom ma yi moy kabairul ism pour nak wax la ni yalla du noppalu xamulon ni japp du xepo ndox japp julli du xepo ndox parce que yalla dul recevoir ko and ak bakkar ku ñaan yalla audience te yalla xamni da nga fess ak bakkar du le recevoir fa tabarakallahu ku ñaan yalla audience te fekk da nga fess del ak bakkar yalla dul le recevoir fofé lañu taxaw tay ci sunu 6ème partie ci gamu xombal le 3 mars 1990 ak sunu sang bu tedd bi maulaye sayyidi cheikh mohammedin al mustafa si al maktum yalna nuko yalla samal te yalla samal nu sunu pass pass ci mom ñu don rek ay njabotam ila yawmiddin yalla motalil ko mbollem ay yeneem mbokk yi fonuy doré sunu 7ème partie inshallah taala moy comme que ku bëgg yalla recevoir la te yalla yek ne fess nga del ak bakkar du le recevoir naka ngay def ba yalla recevoir la te ku nek lol nga bëgg fofé la nuy doré and ci ak sunu sang bi inshallah taala lolé ci 7ème partie bi lay don ki len don présente récoute bi di sen mbokku mam cheikh ahmed tijani diop fi ci sen label maktum prod ñu and ko ak groupe whatsapp bu maktum prod téléphone 77 417 7078 wassalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jere ngeen diop We'll be right back.
Maktoum Prod. Yen ñi abonné gul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf.